asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu fi ñu toll nii yaakaar naa ñaari waxtu ci guddi des na juróom-ñetti simili ma bëgg a def benn vidéo ndax sànq dafa am benn télé bu ma nekkoon Africa 7 am xibaar bu ma fa dab ma am nu ma ca waxe ci sëñ Modou Kara am koo xam ne sax ñi ngi xamante woon kenn ci taalibe mi Alkarazi ñi ngi xamante woon Clubhouse muy mbaalu jokkoo goo xam ne maa ngi ci depuis ñaari at ci gannaaw laata moom nag dama yaakaar ne chargé de com sëñ bi wala koo xam ne day liggéey ci wàllu xarala yi daal mooma njëkk a jokk ci dal xamal ma ne ma du sëñ bi moo wax ne moom ci concert de casserole bi nangam la ciy wax dafa am kenn ci jëwriñam wala taalibim wala kenn ki bokk ci mbootaay gi ñu dalal ko ci benn journal moom moo ci wax biñ ko laajee ba wax ko ci waxu Sonko mu ne jour boobu nangam man nag duma tooñ bëggumaa tooñ koo xam ne maa ko gétti waaye bëggumaa tooñ koo xam ne mat na ma kilifa dama jàppoon ne li sëñ Modou Kara li ñu bokk muy yoon wi te mu gën ma koo jege foofu gën maa jege sëñ bi te ni ma ko waxee rek sëñ bi ñëpp la demal géej ma jàpp ne ëpp na ñu koy gam-gam lekk jëmm ju mel ni Ousmane Sonko wala keneen ku mën a doon ci kii ak yooyu ma ciy dégg yu baree bari yoo xam ne dañ koy làqatoo di ko ci wax ba tax na bi ma journaliste bi wax sax ku jàkkaarloo sama jëmm da nga xam ne kii dafa tey laay doog a xam ne dama am jël man ndax jooy ci dëj sax wala yu demee noonu saf ma mais tey laay doog a xam ne man dama am jël te yëguma ko moo tax bi mbir mi kiyee nag ak ñooñu wooma amaat jëwriñ joo xam ne dañu yàgg a xamante ci Clubhouse ci ay teggin ak yu demee noonu moom nee na ci seen groupe yi lañ leen ko dugalal lim njëkk a def mooy dana leen kooku xawma ko ci wax lu ñaaw dama naroon a bàyyi ba suba nag ma demaat ci fu ma demoon ak yooyu waaye bi ma kee waxaate mu tegaloo ci laa ne naay def peeñ bi fësal di ko jéggalu moom ndax li ma wax rek li ma waroon a njëkkee mooy jaakum faasin bi nabayin fatabayyanu jooju mooy bu leen na xibaar dikkalee ngeen leerlu ko bu baax bi ma ko waaji di laaj ak yooyu yëpp defuma ko muy njuumte ci man te ku juum nag dangay bañ a rëy bañ la iblis daloon iblis dal la kon sëñ bi maa ngi lay jéggalu Mbàkke Bal di jéggalu mboolem koo xam ne taalibeem nga di ko bége ci kàddu yi nga xam ne yëkkati naa ko ba mu metti leen te fekk na li ma waa ji wax nee na ma sëñ bi loolu moom yëgu ko loolu taxul mu def ko kon la ma ca wax ak lépp maa ngi koy ci boole di ko naqarlu la ma foogoon na demewul noonu dama trompé wu de bonne foi moo tax may jéggalu njéggal li jëm ci sëñ bi jëm tamit ci sëñ Ahmada ndax lu mu néew xaritoo nañu seq ci Facebook daan bindante lu yàgg ak loolu xam naa jëm yi masut gisante ak yooyu moo tax ma defaat vidéo bi di ci tuub ndax man lépp luy xotti wor ma bëgguma ko yarewuñ ma ko li ma dund ci àdduna it ak jàmmi Sénégal gi it loolu taxul du nag loo xam ne comme ni ma ko waxee sa waay rek doonul loo xam ne àdduna day tax may am lu may ragal wala lu may tiit ndax bu ma ko waxoon tamit te muy dëgg ma jàpp ne lii nii la demee nit mënut a wax ma delluwaat ci ginnaaw mais bu doon dañuy teg fetal ci sama temple bi du tax ma dindi ko waaye xam ne kon lii ma def njuumte la te ku juum mën ngaa tooñ te tooñ baaxut ëllëg danga ko layoo nit ki sama tëraayu bàmmeel laa gën a ragal ci loolu moo tax maa ngi koy tuub di ko jéggalu jërëjëf maa ngi leen di ziar di tuub ci kàddu yooyu jërëjëf fi amaanillah